ay felaki mat mu waxale wu te sëñ bi te taatu garab boobu ñu koy buwoon foofu ci maa yomba sunu borom sotti na ko fa ay melantaan ba mënoo gis jëmm ji ci yàggam fa yàgg rek ba jàpp ne fii dafay yàgg sunu borom na toog lool. gànnaar gi ñu yóbbuwoon tubaab yi xamoon nañ bax dañoo gës ba xam ne yooya fa nekk kuñ matt nga faat te yooyu dañ ko daan sam ba doo gis jëmm ci loolu bokk na li gënoon a jaaxal naar yi nga xam ne ay wàllu yu mooy yenn melokaan yi ñu daan fekk sëñ bi léeg-léeg nga xam ne da nga koy xool kanam gépp di ay yoo ba doo gis xar kanam lu dul xef yi da ngay séen te du raf ni mu coppe noonu du raf du def dara yooyu sàmm ko di ko mat du wokkatu du dàq du yëngatu kooku la benn waaye naan da koy critique addunaa du tànk. Cheikh Sohabi Mbacke nettal na des ne sëñ bi mosoo koo ak timis sëñ bi di julli tànk yi fel yi dañ koo sam ba gisul tànk sëñ bi fees dell te yàqu dara ci li muy def te fii de koo fi mën a indi ak xam-xam bu mën a jàng bu ko aw fel màttee mu wokk bu ko melentaan waa màttee mu wokkatu sanga nañ sax bu ko màttee mu raay damaa jëlle ay yow duñ la fi nettal kenn ci histoire fii ci àdduna koo xam jiit de la fête wala yoo matt wala yooyu te wokkatoo yëngatoo wala dàqoo amut moom daw ko def